kon ñuy sàkku ci mbooloo mi ñu seede jaayante bi di fanweer ak ñett ci ay soxna ak ñeent fukk ak juróom ci ay soxna ak fanweer ak ñett ci góor yàlla. kon da ngeen di tàllal seen loxo soxna yi ak góor yàlla yi ngeen wax ñoo ngi jaayante ak Serigne Touba di jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaayante ak sunu borom te di ko jaarale ci yow ci loo ñu digal ñu def loo ñu tere ñu bàyyi. loolu ngeen di wax te fas ko ci seen xol sëriñ bi tontu leen bismillah. bismillah kon su ma waxee ngeen baamu ko. bismillah. ñoo ngi jaayante ak Serigne Touba. di jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di jaayante ak sunu borom subhanahu wa taala. di ko jaarale ci seen jëmm Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Hayaat. ci loo leen ñu digal ñu def. loo leen ñu tere ñu bàyyi. ngir jëm yàlla. maa ngi leen di booleeg sama jëmm di jébbal sunu borom subhanahu wa taala di ko ñaan mu téyel nu boppam te sàmmal nu boppam te aaral nu boppam te taxawal nu boppam te dimbalil nu boppam te dëgëral nu ci siraatal mustaqim te dox suñu diggante ak seytaane di ànd ak yéen ci diine lislaam ci kappaaruk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ànd ak yéen nit ci kappaaruk Mawlana Sayxinal Xadimi cim njàngaleem ci lislaam maa ngi leen di dénk te di ci jiital sama jëmm ñu bokk wéetal yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci jëmmam ci jëfam ci melokaanam ak ci sañ-sañam ak ci coobareem di nangu ay dogalam te di ko sant ci ay xéewalam maa ngi leen di dénk te di ci jiital sama jëmm ñu bokk wéetal sunu borom ci jëmmam ci jëfam ci melokaanam waaye bokk farlu ci ay ndigalam te teet ay tereem te lépp lu ma dogal ci nun nu gërëm ko maa ngi leen di digalit ngeen jàpp seeni yaari way jur te fonk leen lool te wormaal leen lool te di leen teral te di leen dimbali te di leen suturaal te di leen taxaw te jëm yàlla rek a tax mbindeef yi yàlla yépp seeni bokk deret ak seeni bokki dëkkandoo ak seeni bokki bindeef bu leen ci ëmbal kenn lu ñaaw bu leen ko wax kenn te bu leen ko jëflante kenn li ngeen bëggal seen bopp na ngeen ko bëggal bindeef yàlla yépp na ngeen wattandi ko ak tooñ te di ko jéggale te di ko jëlale te jëm yàlla rek tax na ngeen fonk seenum njàng ci ngeen toll na ngeen fonk it seenum liggéey ku ca toll ñu jiital sunu këruk ëllëg it sunu këruk tey ndax sunu këruk ëllëg mooy kër gi sax njàng mi ñu leen di jàngal muy jàngalem diine yi lislaam ngeen fonk ko lool te jàpp ko lool te di ko dund te di ko jëfe bindee fi yàlla yépp nag na ngeen am ak maandu te am ak rafetal ci ñoom te lépp lu seen yoon nekkut na ngeen ko woon gannaaw ñoo ngi sant yàlla sunu borom bu baax te may tamit maa ngi yeesalaat sama jaayante di yeesalaat sama yitte di yeesalaat it sama pas-pas di gën a fetliwaat it sama laxasaay Cheikh Mouhamadul Muntaxa day faral di def bokkam yu baax yi mbokkal néegub Sayxul Xadim bi fu ñu teewee fi kanamam day yeesalaat ak jaayanteem ci seen kanam waaye noonu tey day yéen di samay bokki taalibe maa ngi yeesalaat sama jaayante fi seen kanam ci bépp taxawaay boo amoon ci liggéeyal ko Serigne Touba ci lislaam bu doon benn la day fas naa yéene def ko fukk bu doon fukk la fas naa yéene def ko téeméer bu doon téeméer la fas naa yéene def ko junni te jëm yàlla rek a tax maa ngi ñaan
nag am ci ngatandu ak tawfiq ji nga xamante ni Serigne Touba Xadimal Moustapha am na ko ci liggéeyal bi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bii nu koy liggéeyal ci lislaam mu tàbbal ko ci biir loolee moo xam ne raafaxatu fi xidmati tawfiq xaaliqina liggéey bi yàlla gënnu ci tëbb tawfiq ak kattan ako fan akuk wér ak saa bokki taalibe yëpp fu ñu mën a nekk ak saa bokki jullit yi yëpp fu ñu mën a nekk ak saa bokki bindee fi yàlla yi yëpp ñun ñëpp day nu gën a feetliwaat sunub laxasaay ndax bi ñu xëyee ba fii nu toog di ko wax ak li des ci jant bi yaakaar naa ne ni mu doone ak soññ ci man noonu la doone ak soññ ci yéen ñëpp kon asalaamaaleykum wa rahmatullah jaayante gii ngeen tàllal seeni loxo jaayante ngir jëmm yàlla ne leen wóor ni seeni loxo mi ngi tege ci kaw loxo li Serigne Touba Xadimal Moustapha mi ngi tege ci kaw loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tege ci kaw loxo li sunu borom subhanahu wa taala inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah yadullah fawqa aydihim seen jaayante gii ak jaayante bokki taalibe yi dëggal yëpp bañu tàmbalee jaayante ba fii nu toog ak ñi jaayante ji ñëpp ne leen wóor ni sunu borom tàbbal nañu foofu laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayi'unaka tahta sajara ngërëm loolu yi nunu wóor ni tàbbi nañ ci biir inna allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna suñu borom jënd na ci jullit ñi seen jëmm ak seen alal lan leen ko fay mooy aljanna ba ca jëmmum ju tedd ja subhanahu wa taala sunu borom defal nañu ko ci mbaaxam ci yërmandeem ci sunu jaayante gi kon nag képp koo xamante ni dangaa joxe sa bopp ngir yàlla te yaakaar caa jot ak njëkk ni ko Mawlana Cheikh Abdoul Ahad daan waxee ne la woon ni amoo dara ci sa bopp lu may fu ndigal jibe bul amati génn bëgg lu may ndigal la bul geesu ay tere yàlla nu yàlla lafal cat yàlla nu yàlla lafal cat yàlla nu yàlla lafal cat te musal nu ci mépp ndok ak pakk ak musiba ak balaa te dox suñu diggante ak saytaane ba faww te bokk nu defal mujj gu rafet asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh siwaa kalam arju fi sirrin wa fi alanin bi xaqi wajka xaqi li raja anani antal karimu li si abqi takarrumahu yaa xayri hadin hadani afdal subili kun li bi jaahi rasulillahi malikana alay xayru salaati min kaan xibali warfax nisaami za joodan wa takrumatan wala tarudano yaa musibal ilali dumman nizama ila say saabiqadan wala tarudano yaa musibal xalali siwaaka lam arju fi sirrin wa fi xalanin bi xaqi wajka xaqi li raja anili yaa rabbi kun li wa xul li bi rida xaradi wa maltamasu bi jaahil muntaqa anili salli wa sallim ala al muxtaari fi lkurama wa bashiran bi nasmi afdal rusuli subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin dinaa leen booleeg sëñ jibi mi muy soxna yi muy góor yàlla kenn ku ci nekk tegtal yi ñu leen war a jaarale ci seen wàllu diine danañ leen ci gën a teg ci aw yoon ci ak gindi te ngeen déggal ko te topp ko te lim leen di diggalin ngeen di ko bàyyi xel bu baax a baax incha allah jërë ngeen jëf